guddi yi kan moo ko transmettre Seydina Muhammad Jibril ko durant 23 ans bàyyil nu ko fi Muhammadu Rasulullahi moo gën ci nit ñi kon alxuraan a am valeur ba fu mu mas a jaar foofa gën cey weer wii day weer woo xam ni wax naa ko ba tàyyi dinaa gis sax ñu koy salan dama naan weer wi nu nekk xam na kuy Cheikh Ahmadou Bamba gaa ñi bu ñu masaan a am soxla weer wi jub si dañ koy ñal di xaar weer wi taru ñu wax ko borom Touba. ndax xam nañu bu daa joxe benn juróom lay joxe tey sëñ Touba la may dégg borom xam-xam yi di wax ni dañuy muñ ak jaamu yàlla muñ ak mooy yàlla am sax ñoo xam ne dañuy misaale muñ ak jaamu yàlla di dallu fajar jot nga dégg noddu gi lal bi nooy lool neex nga di bëreet am na ñu koy misaale noonu sëñ Tuubaa mësta muñ ak jaamu yàlla looy muñ dalay naqari day metti ci yow muñ kenn du ko def lu neex sëñ Tuubaa jaamu yàlla plaisir la ci moom mësta muñuk jaamu yàlla du julli du lu mel ni moom dëgg la mësta muñuk jaamu yàlla boo gisee ñu naan ci njëlbeenu waxtu la daan julli mooy Cheikh Ahmadou Bamba li yàlla digle daf cee amul xaar bokkul ak ñoom Saliou Samb ñii naajeel waxtu julli wi te bu leen procureur woo woon balaa heure ba ñu dem te bu neexee yàlla mi ma woo ci tisbaar mu rey procureur avant midi dëgg la de avant may dem sëñ Tuubaa nag nee na waxuma leen ñàkk a julli yéex a jullee xaraam bi yàlla waxee baatu mawxuutaa ci aaya bi la yéex koo def xaraamati waxtu moo mën a jàngale yàlla sëñ Tuubaa moo mën a jàngale yàlla nee na baatu mawxuutaa nee na bi mu amee waxtu bi julli amee waxtu yàlla wax mawxuutaa nee na ci la jeex a julli araam koo gis ku mën a yéex a julli nag bu ko commissaire bi woowoon ni ko fekk ma sama bureau 15 heures midi moo kam yëpp fa la koy fekk dëgg la de waaye ki nga xam ne bu ko neexee mu rey commissaire bi 11 heures moo ko woo dëgg la sëñ Tuubaa amuloon buur bu dul yàlla xamul woon buur bu dul yàlla la ilaha illallah benn buur la xamoon mooy yàlla fi mu toll Saliou Samb ki ñuy wax Bassirou Diomaye le président de la République bu ko ni woon dama lay recevoir bi sàngam lam gën a baax le moom Saliou Samb moom lay sol dëgg la de dem ca Bassirou Diomaye sëñ Touba mbubb yi ñuy fóot muy sol póot mu yees mi ñu koy waxal waxtu julli la ko daa doyee parce que moom président bi mu amal audience mooy président bi moom kooku la jàppee président bi moom sëñ Touba benn buur la xam moo tax mu daa wax Maliki sama buur parce que fi mu jàpp yàlla ñun ñëpp xam nañ ni yàlla mooy yàlla mais est-ce que jàpp nañ ko fa waaw nit ñëpp a xam ni yàllaay yàlla gis nga bi mu ñuy plaideel maa ngi koy wax si ñaami doon bërki dem bi ñu sëñ Tuubaa di plaideel ci yàlla da koo wax ni fa innahum wa in asawka yaa ahad li ghaflatin lam yusrikoo bi ka ahad na nga xam ni sa jaam ñi buñ lay mooy subaak ngoon ak guddeeg bëccëg bokkaale wuñ la xam nañ ni yaa leen moom sàggante rek a tax bi mu ñuy plaidé lii la wax yàlla kon ñun sëñ Tuubaa xam na ni gars yi gëm nañ yàlla xam nañ ni yàlla mooy seen buur ak ci lu ñu mën a nekk waaye est-ce que fi sëñ Tuubaa tegoon boroomam lañ ko teg koo xam ni biñ la laajee lu tax doo xesenu da nga ni boo xesenoo daj bànneex bu dul yàlla xesenu ak nu waxtu neexee ah bari waa na koo xam ni sax boo tuddee sëñ Tuubaa mu wut ku mu teg ci wet gi te boom bu doon julli ba kabar ba am audience ak boromam bu ko dara màttee mu tapp ko dëgg la la ilaha illallah sëñ Tuubaa du xesenu du toxoñu la ilaha illallah daawul toog yegg suuf day capp na bu dul jotaayu julli nee na toog daa neex mu jaay ko boromam toog daa neex nii ñu def sëñ bi nee na daa neex yegg suuf nee na daa neex lu dul jotaayu julli mu bàyyi ko jaay ko yàlla dox blanché say loxo ni muy baaxalee dox mu jaay yàlla blanché loxo yori loxo du geestu sëñ Tuubaa daawul gestu daawul sol yére yu am jiba nee na boo amee jiba lii poos da ngay am loo ci def li nga ci def boo ko soxlaa sa loxo day wàcc jëm ci sa poos diggante bi sa loxo di wàcc jëm ci sa poos nee na sa xel mi day bàyyi yàlla yaa ngi ci li nga dencoon moo tax du ma ko wut nit ñi dañ leen a war a leeral kan mooy sëñ Tuubaa ak fan la tegoon yàlla dëgg la dëgg la nee na li nga def fii saa boo ko soxlaa sa xel mi day bàyyi yàlla yaa ngi ci li nga def fii la ilaha illallah te loolu bu ñu la ko waxee rek nga comprendre ko ah waaw
ku sa téléphone sonné ci ñun ñii rek nga bàyyi yàlla. la foo mënoon a nekk ku may woo rek ngay xalaat kon yàlla génn na moo tax sëriñ bi xamal ñu ni moom looloo tax boolewuloon loolu ci mbiram. am na fi 75 ans nettalikat yi ba ñu juddoogul ñun ba léegi ñoo ngi koy nettalil waaye mosuñ koo nettalil fee leen ko fekkoon muy dallu lii tudd ay nelaw da koo jaayoon yàlla. moo tax yàlla di dox ba mu yàgg mu ni ko boo wóorul sax moo ma gënal woor yëpp Ahmadou Bamba mu wuyu mu ni ko sag ñàkk a woor ma gënal woor yëpp. Ahmadou Bamba mu wuyu yàlla mu ni ko boo ne la woon moo ma gënal gaa yi fanaan a taxaw di julli. jaalta fitri fawqa kulli sawmi. jaalta nawmi ka qiyaamil xawmi. la ilaha illallah. ndeysaan. waaw. buur bi nga xamee ni la amul bokkaale moom kott la moom benn borom la. sëñ Tuubaa boo ma saan wax yàlla rek kay buur da lay joxal bi loxo ni la tasxiir gee ko yàq del wax yàlla daa lay buur boo nee yàlla rek day mel ni am na ko war a ñëw te moom kat wahdahu laa sharika lahu. la ilaha illallah. waaw sëñ Tuubaa Sénégal ba léegi d'accord nañ ci yàlla rek kay buur sëñ Tuubaa mosu cee d'accord moom daawul dégg yàlla rek kay buur boo nee yàlla rek kay buur danaa la saa baaraam ne tasxiir gee ko yàq del wax yàlla daa lay buur boo nee yàlla rek day mel ni am na ko war a ñëw. am na keneen ku war a ñëw te moom kat wahdahu laa sharika lahu. kooku moo waggar boromam xeetu waggarin wu kenn mësul gis. moo tax may wax ni bu yàlla santaanee buñ koy dégg ci pluriel lañ koy dégg moom singulier la koy def ci jamono lañ koy dégg mu koy def mufrad. parce que gars yi ñoom Saliou Samb ñëpp buñ jullee suba dinañ wax yàlla iyaaka wa iyaaka yow kot la ñuy yaamu yow kot ci yow la ñuy sàkku ndimbal classe Saliou Samb gépp balaa midi moom dinañ weddi wa iyaaka nasta'iin ci yow la ñuy sàkku ndimbal classe Saliou Samb gépp balaa midi ñu weddi ko bàyyi Seex Saliou rek aj loxoom ni yàlla man yow rek laay jaamu yow ci yow rek laay sàkku ndimbal ndax yow lañ war a jaamu yaay dimbalaa kon bi iyaaka na'budu wa iyaaka nasta'iin mu ne iyaaka a'budu wa asta'iinu fa innaka al ilaahu wal mu'iinu lu ci topp ihdina siraatal mu ni hadaani allahu ala siraati al mustaqimi lastu za ifraati Sëñ Tuubaa nee na du ma jëng jëm nii du ma jëng jëm nii ci siraatul mustaqim rek laa nekk. Cheikh Ahmadou Bamba mi ñu xam ci koor moom lan xam ci gàmm. damay faral di wax ni ba yonent bi yeggee ca yàlla boroomam da ko yàlla dañu ko taxawal jaaral ci ngirum samaam Ibrahima donte yaa tax ñu bind ko. Sëñ Tuubaa jaar ci raas bi. ba yegg ci yàlla boromam mu ni ko jaari ma ci Muhammadu Rasulullah li taxoon Sëñ Tuubaa teg bëtam Muhammadu Rasulullah gëmm lépp parce que kam soxla moo ni ko fii nga may jaar boo déggee diggante Sëñ Tuubaa ak Sayyiduna Muhammad ba mu def la miracle na nga xam ni ka Sëñ Tuubaa soxla moo ni ko fee nga may jaari mu gëmm lépp xool Sayyiduna Muhammad kese daal di wax ni lu ngeen ma seen ci kaw suuf na ngeen xam ni Muhammadu Rasulullah laa ci jublu nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in